بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بوكي نون لين دي نيو بنو الإسلام جانغل مولم كونكتي منهاج السنة النبوية di am bekk tay ci andat ak yeen ndax li du sunu yoonu ñeek ci waxtaan wo xamne dana soxal bepp julit ndax alquran la laay la jo xamne sunu borom subhanahu wa ta'ala danaka man nañu wax ne mbolem lo xamne dafa bayiko ci yonnati bi alayhi salatu wassalam di sunnam borom bi teunk nako ci lay ji laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yeen ñi nga xamne ay julit ngeen day borom bi neena am ngeen ci ndawul yalla li am ngeen ci ndaw li nga xamne sun borom yalla ko yoni ta autoram di muhammad niko alquran tudde ci ñent barab am ngeen ci mom uswa wala am ngeen ci mom iswa ñaari jangine yep saxna ku melni aasim day jang uswa ñeneen ñi di jang iswa moy lo xamne dess na ca mana roé wala lo xamne dess na ca mana defalo suñu amé lén lo xamne daf no gaar ci suñu dund amna fuñu mëna dem gis fa lo xamne dana ci mana defal sun bop waye amna fuñu mana dem itam gis fa lo xamne dana ci mana roy bu baax baax laay ji nak borom bi subhanahu wa ta'ala bim koy indi ci far wi ñi woyé lahzab boba daf doon yedd nafiq yi nga xamne seeni xol dafa tawat ci ñak gi ñak and ak yonnabi bi alayhi salatu wassalam ci ay jafagn waye ma nga don taggi itam ñinga xamne dañu and ak yonnabi yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam di way gem yalla yo xamne dañu deggal seen digeunte ak seen borom yalla ba yegg ci lepp lo xamne dañ ko kolorante ak borom bi subhanahu wa ta'ala ñu matal ko ba mat seuk am ci ñom ño xamne seenu gop dafa dam ci war wa am ci ño xamne ba legi ñinga gaddu seen gop ya di neganiko ñang koy ruur fa suuf ci tolob l'islam di ca bay ta soppeku wuñ deltu waatuñ ginnaw bañ duggé ci l'islam ginnaw bañu mosé kef ka ngam yalla borom bi subhanahu wa ta'ala ki siyakh bu mel noni ci lay wax ne yonnabi sallallahu alaihi wasallam day ni ngeen ko gisse ci xex bi di lahzab nga xamne lu mat fukki junni bayiko nañ ci biti fasiyene faagaagal yonnabi sallallahu alaihi wasallam fasiyene faagaagal wote bi ba yonnabi alayhi salatu wassalam santane ci xalaat bo xamne Salman moko joxe moy ñu nga dew dekk bi liko wër lepp ñu def ko ay kamb yu mag lo xamne arab yi minuñu ko won seen fas yi minuñu ko won bañu nekké ci liggéey bobé yonnati bi alayhi salatu wassalam nekk ci ak ñoom leglé fañu ag fo xamne duñ fa man dara wala ag ci lo xamne duñ ca man dara mom lañuy woyé lu melne xeyru mag wo xamne dañ ko wara toj
bu ñëwé door kimtaan yalla yi di feñ ca door ba yalla diko wan yam koy wan mu diko wax sahaba yi diko deg nafiq yi tam di am jafé jafé mom ci lolé ñuy deg ndax seen tawat dafa xoot ci ñom guddi yu metté metti la woon bobu yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ci xif ba ma nga tak biir ba and gam and ak sahaba ya nek ci bir tartar yoyé fala yalla sa borom di waxé né yeen day bu ngeen xolé ci mom alayhi salatu wassalam man ngeena dafalo ci mom waye man ngeena roy ci mom ci lepp lo xamné mom alayhi salatu wassalam daf ca nek kon doonul ko xamné dalen di wax dem len tok ci kër ga ngeen di ñew di ko netlé ay xibar waye lepp lo xamné da ngeen ca dugg rek da ci duggando and ak ak yeen buñu jangate laay ji dañuy gis ne sunu borom yalla subhanahu wa ta'ala lim ci bëgg wax daf ko fédli ndax lam la jëfëniko ak qad ta buñu duggé ñom ñaar ki fi'al jo xamné ju jall la fi'lu madin day gëna dëgëral wax ja lakum ji itam amul ben julit bu mbayi mbollem ko dib julit nek ci kaw dendub yalla bi sunu borom yalla neena la ndawul yalla li wax gi wax rasulullah nak day junju bu baakha baax ci ne ginaaw biko sun borom yalla yonne mu yor bataxel bo xamne bu mu wara jot le ñepp jot ci bobé ba kéro yalla di lem dendam bi diko taxañ am ngeen ci mom uswa hasana kon mom moy kenn ko xamne yalla daf nako aajar ñun ñepp ci benen laaya wala ci jenen laaya daf ca wax ne wa in tuti'uhu tahtadu sa yu ngeen ko topé rek da ngeen gindé ko loola la ngi cey déggé moy su fekké ne topuñu ko dañuy reer dañuy sanku ndax mbollem lo xamne sun borom yalla da bëgg jaam ñi def ko mbollem lo xamne yalla da bëgg jaam ñi fas ko yonnati bi alayhi salatu wassalam la ko jangal mu nekk ca kanam wané ko ci anam go xamné gu leer nañi la alayhi salatu wassalam nak li tax mu doon ku neexa roy neexa top lol moy sunu borom yalla subhanahu wa ta'ala daf nako jangal waxnu ne aw lamiñam day du ca wax lu bayiko ci bakanam banexu bakanam dedet lepp lo xamne lu muy wax la lola wahyu la wa ma yanfiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha in huwa illa wahyu yuha 'allamahu shadidul quwa kon lamiñ wo mom ay larax ay tiaxan ay neen du ca bayiko lu joge ci bakkan du ca bayiko lepp lu wax rek sunu borom yalla ko ko waxlo xol ba sunu borom yalla subhanahu wa ta'ala wax ca ne ca la wacce alquran ba alquran xey mat seuk lol dong doyna ci xol bi don xol bu leer nañ xol bo xamne du jeng muk day def deg ma zaghal basaru wa ma tagha ma kadhaba alfuadu ma ra'a bude beut ba itam fañ ko xollo rek lay xol bude xol ba itam la nga xamne mom lay wax ci xol ba lay bayiko du wax mukk lo xam da joge wu ci xol ba du jeng jëm ci genn wet bude deun ba itam sun borom yalla daf ko setal leral ko alam nashrah laka sadrak bude jikko je itam borom bi moko tagal bofu waxane jikko ju magga mag la yor borom bi neena alayhi salatu wassalam dako yonni mu nek yermane ci mbole mindafoni wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin yalla neena
كولين نيوان تلا موم عليه الصلاة والسلام كولين يرم لا واي كو خير لا بو باخ باخ سي سينو غينديكو حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم بوروم بي سيدل نكو يرماندي اكو نيوانتي غومو امبال نيغا خامني دانيو گم يالا سبحانه وتعالى بالمؤمنين رؤوف رحيم mu xeer lol ci doomi adama yi ginde ko mu daan am lu ko metti lol ba sunu borom yalla xam lol ci mom diko wax ne ko rek way bul dundu ay nakar bul dundu ay metti ci ñak yi nga xamne mom la ñi ngay waxal ñen ci ñom baña top li nga xamne mom la la jox فلا تذهب نفسك عليهم حسرات ليلك بروم نيكو فلا علك باخع نفسك على اثارهم ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا ليك ليك صاح مو توب نيت باتا لالو فاتوم مو نانكو واخال بن بات رك مو دون بات بو خامني سي لا سوكانديكو الله يوم الخيام غا مانا موتش نانكو واخي وون باي تخم با با يلا نانكو انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء بوكي نك نياري تومبو كي لا يي دنا سي غنا ياتال با تي جيتو تومبو بو نيك بي موي يونس بي عليه الصلاه والسلام كي لان لا نكاي روي من نا واخني lepp lo xamne du ak jagle ci mom lola dess nako ci roy ndax alayhi salatu wassalam dafa am yo xamne yalla daf ko ko jaglel am ci yo xamne dafa tuddi ci alquranul karim bokkuna ci yoyé moy den ci lo xamne ëpp na ñenti soxna mom la ko yalla sama borom jaglel ndax bindam da wote ak sunuy bind kianam go xamne ñu xam sira xam nañ ko bu baaxa baax jigeen jo xamne itam da ñew may ko bopam su ko nexé man nako jël boole ko ci ay soxnam dekkoo ko wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين لولا القرآن الكريم لا أجينين أجينين يوحمني ورم خم خمي لير ننكو سد اللولو سنو نكين بنكي ورا دلو تيون النبي عليه الصلاة والسلام ndax mo mana nek nekin wo xamne wo rafet lay don tambale ko ci sunu njabot sunu keri sallallahu alaihi wasallam neena khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli ci gën ci yendey du moy ko xamne da bax ak ay surgam donte lola baxna du ko xamne da bax ak ñekoy ñewal di ay jende di jend ci mom muy ay client waye moy ki nga xam da bax ci ak njabotam tambale ko ci ay soxnam yaronte bi sallallahu alaihi wasallam naka la dan jeflante ak njabotam ak ay soxnam xana rafetal jeme ci ñom xana ñewante len xana di len feñalal bëgg gam len bëgg dan kaf ak ñom dan fof ak ñom lele sax mu jaar ci turu kenn ci ñoom jaarin wo xamne da ngay xamne ki ku ñewante ki mi waxal la waye kuy bayyi xel ab xolom la su ngay aisha yent yalla muhammad da na ko woy ya aish lele tam mu ne ko ya humaira lele sax mu woy ko turu bayam yabna da siddiq lolep buntu wormala ak jox geud sa soxna non itam
daf leen daan dimbalé buñ ma saana nek ci liggéeyu kër ga ni nga xamé ñu bari ci ñun dañuy romb seeni soxna ñu nek ci ay ciwana duñ ca jéema japp waaye sax bo metul ñu yaraangal leen ca lañ doon def tamanna mu dis ci ñoom loolu yent yalla muhammad daw ko def mom daana nek ci liggéeyu ba wa kër ga nek buñu noddé nak melni ko leen xamatut daana and ak kenn ci ay soxnam di sangono ak mom ca ngaayul janaba lele mo nan ko bayil ma ci de ah bayil ma ci de bu ko jexal de sunya aisha radiyallahu anha neena sayu ma sana beug lo xamne yalla tere wuko daf ma jaraan top leg leg sax ma nan ci apot mu ñew jël gimiñam tek ko fa tegon sa gimiñ lele itam ma señu ab yah mu jël ko diko señu wat leg leg sax mu jël bopam ba alayhi salatu wassalam tek ko ci sama kaw di jang alquranul karim leg leg sax mu fekk ma duma meuna julli waye daf may digal na tak sama sir bam deugar yoy yep day am lumuy woné ci yonnabi bi sallallahu alayhi wasallam aisha radiyallahu anha neena yere mi lum ci masana lu ci masana xote ko lele mo koy ñewal bofum ay dalam nonu aisha radiyallahu anha neena genn na and ak mom man ak sahaba yi boba ab jankala boba sama yaram disagut mu daal wax sahaba yi ne len man ngeena dox jitu bañ jito mu daal ne ma kay marawante ak yow neena bobé nak man mako raw ndax bobam dama waye fon bima démé ba doon ku xawa dis tuti mu daal rawante wat ak man daal damay jitu daal ne ma هذه بتلك ولا هذا بتلك دي مريتان نما ماغي ني كون فاي فايونا بوكو ناتي نيم دان ورمالي اي سخنام كوم مسانا يور دونت генغا ادنا داي نيك ديلا تودو تا سوما دي واخ ماغي سي جوملو سخنا خديجه رضي الله عنها ليلي فا موريندي اب غاد جوخكو خريتام ييغا خامني داني فا دان نييو بامي دوند ba sunya aisha radiyallahu anha bis to ko xaw fiire ne ko nak wax deug denc nga ko xamne ab jankala ta mom magat la won ci ak barim ko lerem taxana mu ne ko dedet dejuma ko xamne moko gën ndax mom wax deug bama ni ñewé de bobalama gëmon kon noni mu yoré won soxnam yoré ko ay soxnam ci bir kërëm yeen julit ñi la xad kan lakum fi rasulillahi uswatun hasana budé ci buntu mando itam borom bi da ko santone mu mando ci jëmam manu ci ay wajuram manu ci ay jégañalem motax ay soxnam manu ga da feñon lol ci digënté ay soxnam lég lég sax kenn ci ñom lo def lo xamné ak firangé ko def lo ummu salama radiyallahu anha neena dama indi aw ñam ci ben bol fek sahaba yaangi tok aisha ñew rek daldi fil bol bi mu toj mu def ñaari ñaal sallallahu alaihi wasallam daldi ne ah lek len seen yaay day ak firaangi ko japp bim noppé mom yent yalla muhammad mu jël bol wa aisha bobu daldi ko yoni ummu salama daldi jël bol ba ummu salama tegon ta aisha toj ko daldi koy delo aisha radiyallahu anha lol ana lu mi tekki moy ak mandu mandu gi yegg na ci wax ne fatima mi nga xamne sama dom la day su fekkone ne satina man may daggal sa bop ab loxo man makoy daggal sa bop mandu gi agon na ci su fekkene da bëgga tukki du jek jek rek tan ben soxna wala sen soxna ne ko nan dem dedet waye day teggo bant nona itam ci buntu ak ay kenn ku nek da ko daan jox akam da ko daan jox akam ba mat sax amu ci kenn ko xamne masna jël sa ak
ba bi mi nek ci tawat bi sax fu ak ayam ko wara doon day wax kaddu gi wane ne fofu lañ ko wara yubbu ta do boba jamono jojja metti na lol ndax yarama dis na lol da mu di soxna yi ne ko kon nañ la baye nga fete ak sona Aisha radhiyallahu anha manu gogou su fekkon ni mi ngi am ci biir kër yi yent yalla muhammad nek ci sunu roy kay kon lu bare bare dana jeex ci ay jafagne jafagne bu de walu wax sudan wax wax ja day set muy dogam tal ba danaka yow ñukoy deg dang ko mëna wañi mom waad yi mi jëfëndiko du gaaw lool ba kenn du ko mëna mokal sunu ya Aisha radiyallahu anha neena mom day daawut sorte ku non rek waye daf daan wax ci wax jo xamne ju leer nañ ñi lay doon jo xamne dañ koy dogam tal ku tok ci wétam da koy mëna mokal lool itam man nañ ko ci aray bu baax baax lepp lo xamne itam soxolu ko nga xamne bu ca nekké di ca wax du ca am tiyaba do dis do ko gis mu ko cey wax lepp lo xamne yaang ko deg mu cey wax day lum yaakar tiyaba su bañé dara yaang koy xamé ci xar kanamam bo ñewé nak ci jikko ji nga xamne amon nako itam ak goné yi Anas radiyallahu anha neena yenante bi sallallahu alayhi wasallam day bu ma faana rombu ay goné du len sobental way da len di nuyu hadith bobu Imam Bukhari solo nako daana deg itam xale buy joy ci ginaaw ndeyam mu gaawal julli jo xamne mang koy jita sahaba ye ngir ragal ndeyam bi fitnaw ci yeram gum yeram goné daana julli itam di tungom setam umama yag nako tungom ci julli suy jup tungom ko bu dina bay su jot tek ko ci julli go xamne sahaba ye lay jité al hasan al husayn ay setam lañu duggu nañ ci jaga ji fekk mi nga xut dom daldi wacc ndax da leena gis ñi dox di fakk solo ko daldi leen di wacc mu wacc min bar bi daldi leen di fop daldi ah yeen kat ni ngeen xamne yalla neena ci alquran innama amwalukum wa awladukum fitna ne dama xol ñaari xalé yi rek lay sa ñi fakk solo mënatuma ko muñ ma dag li ma doon def dana yeeram bu baaxa baax xalé du gëdd goné du ko becc ngéné lol tam sunu yonante jangal nañu ci lo xamné buñ ko bayé xel ci sunu biir kër yi rek sunu njabooti danañu min taw sunu njabooti tam danañu am ci ñun ak ci fel ndax dañuy re yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamné yalla neena ci mom laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana bu dé surga yi itam yi nekk ci biir kër gi du leen wax lu leen naqari du len wax baat bo xamne ci baat bu metti la buy tiss ci ñoom Anas neena la geeyal na yent yalla muhammad fukki at yo xamne musuma wax muku uffin mbassa musa wax itam jeme ci lo xamne da ko def lon motax nga def li lima faal te kaza ak lu teewona def na ngam lol nak yombut soko bëggona xam ne yombut jëm ko rek ci ñi nga xamne yalla ni def ñu nekk sa biir kër kenn ci borom xam ni neena ci ma daan dawalal day doon na jema jefandiko hadith bi ci mom waye danaka sax ay bis jallut Aisha radiyallahu anha neena yent yalla muhammad musta door ci loxom du surga du jigen loxo bi dal bu ko jefandiko rek da fek muy xex ci yoonu borom bi subhanahu wa ta'ala non itam la bare yermane ci ñepp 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 daf daan waxane الراحمون يرحمهم الرحمن ني يرمي يالا مي بروم يرمان بي ياتو جي دا فلين دي يرم دا انا واخ ايتام ني ني نيو دول ني نين دي تخاو كي لين يالا سان بروم بي جاخه ورسك
daan wax itam ne aljana day ña fay dekke bokk na ja ko xamne ku bari yermande la ko xamne xol bu toy la yor yeme ko ci kep ko xamne ab jega ñaare lol ko xamne ab julit la kon kuñ wara roy la ci buntu yermande non itam ci walu ñeegal yaronnabi sallallahu alaihi wasallam anas neena yoni na ma bis bo xamne yitte ma taxoon mané ko wallahi la azab duma dem de wal ko ci yalla duma dem fa fek bo sama xel mi fa la ci nek mom moy da nga dem boba da ngay goné ma daldi genn romba ay goné yi fo ma daldi nek ci sen biir faté yonentuba awmul may sallallahu alaihi wasallam daldi ni ciq sama mbag mi dal ne ma fek mi may retan ma ya anas ndax dem nga fa la yoni won mané ko naam ma ngi ni di dem ci kilifa ko tol nonu ci yonentibi sallallahu alaihi wasallam boron kenn ci non nakalay def yoni ko xamne dang ko yoni ci sayite nga genné di dox sayite fekk mu nek ci bir gonay di fo ben kaw kaw ñew na fekk mom yenté yalla muhammad nek ci bir jakk ji tok ak sahaba yi mu waktu bay jafas yene tour ndox sahaba yi dal di koy gëdd yuuxu ko yenté yalla muhammad ci teega sago sa yermande jane won ci mom ne len bu len ko dag la tuzrimo baye len ko mu agal mom noppé yent yalla muhammad wo ko mom ñew mu daldi wutlu ndox soti ko fam gaan way dal ne ko li jakala am gaan way tax ko juk waye dañ ko indi ngir tuddu borom bi subhanahu wa ta'ala dañ ko def ngir tuddu borom bi ak julli ak jang alquran lola taxna waji da wax ni yalla yalla ma yere ma muhammad ko kesse buñu bo bolé kenen bu ci bolé kenen nonu yent yalla muhammad ci buntu wacce bopam ko xamne wonako danako wuy ci mo xam ko as gor la mo xam ko ab jam la mo xam ko am alal la mo xam ko ñak la ku tawat fo meuna nek dana la fa fek seti la leen mu seti ku tawat ko xane fa dekk fu sori la leleg itam bu ñewé ci ku tawat ki danako labiré nim ko defé won ci saadu la do xass mu nan ko man day dama bari alal lol te bëgguma fe bayyi wax deug alal ji non rek diko bayé sama benn dom ta sama benn dom bu jigen bobu du jéxal alal ji sama jenn dom jo xam bi jéxal alal ndax man dama faraxé lepp yent yalla muhammad ne ko dedet bu faraxé lepp de ndax man dama falax ñaari sulusi muy bu ko defé ñetti xaj ma jël ñaari faraxé ko mu ne ko dedet ne ko xana xamoo nga bayyi sa njabot ñu am luñu mëna japp ba duñ yelwaan kenn duñ talo seen loxo kenn mo gën nga bayyi leen ñu doon ñu ñak di ñaanatu loola yeenante bi sallallahu alayhi wasallam waxon ko taxna mu daldi genn ci la nga xamne ci mom la namoon waye xolal la ci yeme mom dundaat na fi wër na ci tawajjo nako yent yalla muhammad waxe won ne ko ma ngi ragal fana da nga jup ci sa tawajji ba ay nit jaay ñu ci yow ba ay ni tam loru ci yow dundan na fi ba lim am ci njabot ken xamu num tollu yent yalla muhammad ci ak wacce bofam ak gon na ci di wax ne bu len di ma jey ni nga xame na non la nafara yi di jeye aisa man jamu yalla la ndawam la itam daana wax ne man day ni ab jam di sukke di lek non lay sukke di lek non lay toge itam nak daana waxe na daana wax ne la gëna tuuti bu fekkone ne dañ mako jox ci ab gatt dana ko jël te buñ ma wowoone tam ngir loola dana wuy ci amna ñu bari ñoo xamne ci fañu yeggale seen bop ag na ci bo defaron tay lo xamne da nga leen taawo inviter leen ci dene leen ci soobu ñew wax dañuy defene buñ say morom mom nak yent yalla muhammad melu ton nona ak reey la ci gëna tuuti nekku ci ab xolam am mbaam la daan war léeg-léeg sa mu togg ci kenn ci sahaaba yi di waxtaan ak moom fekk maa ngi ci kaw mbaam ma bokk na ci ak wàcce boppam moo di saa yoo defaree loo xam ne daa ñàkk solo lool waaye loola nga am soo ko ca wooyee dana la wisi kon loolu war nañ ko cee roy bu baax a baax laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana budee ab jataayam bu ñëwee ci suuf lay toog
leleng mu tok ci souf leleng mu tok ci ak basan teud yitam nona lay def day teud leleng ci ak rombu jaan bu yewoo sang gis mu marqué baye ci mom ay reud su la masana jox loxo itam du ko roc ci mukk lumay da gis ne yaangi bëgg yolomal mu soga baye ta dina la jakk di la xol duwol bati mukk xar kanamam ci yow non itam kum togal ku nek du talal ay tankam jeme ci yow ngir jox worma ñep daana bañ itam su daan ñew kenn di jukki ko gatandu daana bañ itam nit tim ko momu tok bu de ci ak deddom ni nga xamé ne non la jotaayam daan mel nga xamné da daan wayfal bopam ban kaw kaw sax bu joge ci kaw ko bu ñewé lamiñ jëk def moy ana muhammad ayna muhammad fekk mi ngi ko tim taw ay xami wu ko lolu wacce so bop yow julit bi xamne ci suuf nga bayiko ci suuf ngay delu ak lo meuna am borom bi da la ko denk rek da ngay taxaliko wat ak mom wote ak lol tay ji yi nga xamne dañ leen di tuddu waye di tuddu diine buñu xolon ci mom muhammad alayhi salatu wassalam day kenn mënu leena yëkëti ba tax ñuy japp ne ag nañ fenn fa ndax mom mi nga xamne daana wax ak malaaka mu joge ci boromam wax na ak boromam rañaane nañ ko mu dem ba asman wañé ko ñi bisi waat wañi wut ci mom dara taxon moko mu gis bopam ba muy fëgg dënd ba dara wa bam waxé sax né man demay sangu mbolem ko asmana ci sumam adama da ca tek nekul da ca tek man nak demowuma lolu wala fax kon lolu royu kay la ci deddu gem deddu won mom jegina dayo yitem jep alakhirah la tan lo nagn ko mu nek malaka malaka tan lo nako la beug wax mu nek yonent bonopi di ab bour waye mom da tan don yonent kefe rek bu len parti na Sulayman nekkon ab yonent nek ab bour motax wax bi nga xamé ne ben bis julina ba iblis ñew jamar la mom ci bir julli gi neena demna ba teeko ba seddu ay lorama diko yek ci sama loxoy su fekkone fatliku ma la Sulayman waxon wa habli mulka la yam baghi li ahadin min ba'di kon dana ko yow ci jakka ji xale yi fo yeko dana tudd ci rombu jaan ni mako waxe legi dana tudd legi fa fi suuf et yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam omar gis nako jeexiti famu tudon def ci ginaaw gi mu joy yent yalla muhammad ne ko lan mo lay joylo mu ne ko lan moté lan momay tré joy ta kisra ak qaisar nañi dundé fé ak lañ am ci adina tay yaangi ni ci ak xala bi nga tuddé bi ngay dundu ni mu ne ko amma tarda anta kun lahum dunya wala al akhirah xana gëremo ñom sa xol lu sedd ci ñom ñu am adina man ma am al akhirah mak sama ñi nga xamni ñoy sumay wa kër moy julit ñi ma top ci ak de dom agon na ci sahaba yi ñi ci am alal soxlawu ci alali kenn ci ñoom leg leg xam nga ne mos ñetti weer tegaloo sa kër ci ndu fa tak loola bu ko Abubakar yegoon jël alalam yëpp indi la ko bu ko Ousmane yegoon indi alalam yëpp su ko Abdourahmane Afu yegoon indi alalam yëpp waaye doylu gum doylu ak wane ne lépp luy xéewal rek mag alaxira fii ab jaar waay rek la ku manoon a jaamu yàlla la itam mu nekk ca royukaay yonente bi salaaw sallam lu jëm ci ay naafi la nam ca meloon jégg na dayo daana taxaw di taxaw di taxaw di taxaw ba ay tànkam dee mujj di newi su ma saan taxaw ci kanam borom bi subhaanahu wa taala itam da gis ne dënn bi day riir mel ne ci loo xam day wañax ngir ragal borom bi subhaanahu wa taala bari lool lu muy tudd yàlla lu yëngu rek tudd na boromam lu muy def lu nekk ma ngay tudd boromam bu dee dugg ca jàkka jay ma ngay tudd boromam bu dee génne jàkka jay ma ngay tudd boromam bu dee génn këram ma ngay tudd boromam bu dee yegg ca façon ma ngay tudd boromam bu dee ma ngay taw ma ngay tudd boromam bu dee ma ngay dund ma ngay tudd boromam dundam gépp tudd borom bi la subhanahu wa taala daawaam nag noonu mën a woo nit ñi ci yàlla subhanahu wa taala yërëm leen lool
wotem baangi tambale won ci ak njabotu bopam dajale len fi barab tudu len kenn ko ne sa tur ne la gawal nga raccal sa bop bala alakhira ñew man kan mënuma la jariñ fa borom bi subhanahu wa ta'ala non xuppu aw nitam muy ñi nga xamne ñoy arab yi ak kep ko xamne ci wote bi man na jëfëndiko ben jumtukaay bu ag ci mom bu de wori adina yi bind na len ay bataxel ba sax jinn yi wona len ci borom bi subhanahu wa ta'ala da ñewante lool nak ko joom wala ko wute ak deug daan rafetal jeme ci ñi nga xamne ñom lay jangal daan jëfëndiko ay kaddu yo xamne ci yu neex la wenn wax baane ñew na juge ci Allah ba ñew aksi ne ko dama bëgg jox ma digal ci may jaalu jajj ko mu ne len bayi len ko ne ko jégeel mu daal di jégee mu daal ne ko ah ndax loolu nga wax ni bëgg nga ko sa yaay ndax bëgg nga ko ci sa yaay mu ne ko dedet mu ne ko ah nit ñi duñ ko bëggal seen yaay di bëggal nga su doom jigéen mu ne ko dedet mu ne ko ah nit ñi duñ ko bëggal seen doom jigéen di sa rakk ju jigéen nak mu ne ko nit ñi duñ ko bëggal seen rakk ju jigéen di sa bajjan nak ndeysaan sa yaay ju ndaw nak mu ne xajj di xoole ndeysaan mu daal di jël loxom bu tedd ba dane yalla jegal ko ibakaram ta labal am xolam te nga sangi am payam koka neena boba la noppé xala sax ci lu jëm ci buntu bobu kon ñewante gu metté metti la amon ci ñinga xam daf li daan wo lool nak non rek la man demé ndax borom bi mo ne ko udduna ila sabil rabbika bil hikmati wal mu'izatil hasan bo ñewé ci buntu kaf day kaf waye lam wax deug lay doon dé sen soxna ñewna ne ko dama bëgg ñaanal mo duggu aljana mu ne ko aljana day mo mag du fa duggu ndaysan mu ne walañ di joy ci al muhammad ne xibar leen ko ne ko aljana mom du fa duggu fekk da doon magget waye bu fay duggu ab jankalay doon borom mi mo ne inna ansha'nahunna insha'a inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abukara ay reem muñ la li ëpp ci ay reem muñ la ale le mo ag ci dega je feñ waye bari wut lu mi am budé ci buntu mbax mbubbu tay nit jox nako ko nit ñew laj ko ci jotaay mu jox ko budé ci walu muñ nonu lepp luy xéet lor lor nañ ko ko ci ay njabotam ci bakkanam ci jëmi bopam ji waye ma nga ne deg rek bokku na ca muñ yoyé kéro bo mi bayiko payif mu met lol ba malaka mi yor doji montagne yi ne ko bu lo sobe legi ñu daldi keppale al akhshabaini yent yalla muhammad ne ko dedet sama yaakar yalla genné ci sen digi ko xamne dana ko jaamu tuddu ko bokale ak borom bi subhanahu wa ta'ala borom bi non la ko baxale ci leppam lolou motax mu daal nuy xamal ne moom mii laa teg ci seen kanam am ngeen ci moom royukaay boo xam ne bu rafet la fi may jeexale mooy yonte yàlla muhammad mii nga xam ne nii la nu ko yàlla aajarale nii na ko yàlla sabrom teg sun kanam lan moo na war ci moom bokk na ci li nu njëkk a war sun diggante moom mooy gëm ko gëm goo xam ne gu wér lay doon borom bi ne na fa aaminu billahi wa rasuli gëm leen yàlla gëm ndawam li ak laa yu bari yoo xam ne borom bi da ci santaane ñu gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ga nag mooy xam ne mooy yonente bi yàlla yónni ci ñépp ba taa xelam bi ko yàlla jox daa matale gëm ne beneen yonente du ñëwaat ginnaawam gëm ne lim indi dong ci lanu yàlla sa borom di laaj ëllëg yowmal xiyam ñaareel bi mooy topp ko ya ayuha alladhina amanu atiu llaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasmaun yen ñi gëm yàlla topp leen yàlla waaye topp leen ndawam la bu leen ko war ginnaaw mukk noonu jàppe ko royukaay ci sunu biir yépp lépp loo xam ne bëgg nañ koo defati nañ xool bu wér ba xam lan la ci yonente bi alayhi salatu wasalaam defoon lépp loo xam ne defu ko buñ demee ba jëmi jamono ñu gis ay nit ñu koy def ñun day
sunu roy kay moy yonent bi sallallahu alaihi wasallam lola bu don lu bax sahaba ya ñocay jitu ndax dañuy gis mom yent yalla xam mu def ko borom bi neena wattabi'uhu la'allakum tahtadun noni tam bëgg ko bëgg go xamne day gëna reey gi ñi bëgg suñu baay suñu doom nit ñepp yent yalla muhammad neena ñetta ngi ni yo xamne kum nekk ci mom mu soga yek nak tiaf ka ngam yalla da ca bokku yalla ak yonent bi gënal la kudul yalla yonent bi gënal la kudul yonent bi sallallahu alaihi wasallam borom neena yow muhammad alayhi salatu wassalam waxal dit na len bu fekke sen bayyi wal in kana abaakum budé sen domi wa abnaakum budé sen bokki wa ikhwanakum budé sen soxna wa azwajukum budé sen giri ngén bokk wa ashiratukum budé alal yi ngén faggu tay ragal né su ngén topé yanté al muhammad bo metul nit ñu man len ginaaw duñ jëndété yeen ba ngén xey lambulé wa amwalakum wa amwalun iqtaraftumha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha kari ngén dëkké seen xol sédd ci lool ngén ragal su ngén topé salat lam ñu bundu xotal len ngén gennu ko bude yoyu mo len gënal yalla ko yonenté nak son ci aw yonam na ngeen negeeli ko ba yalla sa borom ñew ahabba ilaykum min allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati allahu bi amri kon yent yalla muhammad mom lañu wara gëna bëgg ci lepp motax suñu xafé xamné li moko jangale rek donte dañuy wuté ñepp sax nañ dem fété jé ak mom ëlëk mom lañu yalla sa borom di laaj nona bokk na ci moy wax jox ko war mu juray wek ko way dimbalé ko ci diiné ji tassaré ko rawati na sunna su yaronnabi sallallahu alayhi wasallam fo meuna nek rek na bokk ci sa djublu way moy tassaré sunnam léral ko nit ñi bañ xam ko borom bi jox na ko war ma lol ndax alquran do gis muko yalla jaar ci turam ci bu ko déwo ya muhammad do ko gis ci alquran yenen yonenté yalla man na len wo ya isa inni mutawfik يا زكريا إنا نبشرك يا موسى إني أنا الله يا آدم أسكن أنت وزوجك الجنة ويا محمد إذن يا أيها الرسول يا أيها النبي يا أيها المدثر يا أيها المزمل كبرم بي يكتي لكو يالا وجلا كو يالا سابر ورم الله واي دي جولي تي موم وقتو نيك سا بوญ كو تودي اك صح نك سا بوญ كو تودو ndax borom bi kat neena man ak fay malaaka dañu julli ci mom inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluna 'ala nabi non itam di attewu fa buñu amé ak jiyo ci mbir nañu delu ci mom bu khiro amo ngaayo am jappal fi bayil fi nañu delu ci mom xol mom lan la def ca lolé ñuy khiro ko ngaayo buñu fekké na ko def nu def ko bu fekké daño gis né defu ko nu bayiko فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول لولا يالا صابروم سانتاني تا نينا سو فكينا گم گين يالا گم بيس الاخره گم بيس موجبا ان كنتم تؤمنون بالله واليوم الاخر سنين امي بن خچو سي مير رك دا نين ديلو وات سي موم انا بو نين جوغي سي القران خول با خام لوسي يالا واخ سنين گاجو فيكو ديم لين سي سنام بو نين گاجو فيكو نا باي بو نين ما نيف لولے non itam yent yalla muhammad dañ ko wara wek jox ko dayo biko yalla jox waye duñ téngal ba diko jox tir bo xamné tir borom bi subhanahu wa ta'ala waye duñ nak gattalu ci mbiram ba nga xamné dañ koy jappé muy ben jam bo xamné ci rek dafa yamamaay non ab jam la nam waye jam la bu wuté ak jami yalla yi ndax alquran wacc na ci mom ba xeymat seuk mom dong moy ko xamné borom bi waxna ak mom dara jaarute digënté waxna ko melne Musa nga xane mo do Musa do ne kalimullah momitam non la nek kalimullah ndax yalla wax nak mom mi wara'i hijab buñ gatalu ci ay biram mukk waaw non itam labire ko labire gi mom yent yalla muhammad moy lan labire gi moy top ko ci lim indi ah top ko ci lim indi su ko defé nak si nuy jeexale moy li nga xamne mom lañ wax ana ci kan la yomb kan moy ko xamne yent yalla muhammad roy ko dana ko yomb moy xana ko yaakar yalla liman kana yarjullah ko xamne lepp lu mi def borom bi la ca yaakar tiyaba ja ci yalla la koy sentu
yaakar gogi ponk la ci ponk jaamu yalla ndax bu len fatene yaakar ak mahabba muy ak beug ak al khawf muy ragal muy ponk yi nga xamne ñoo tey jaamu yalla borom melal na ci nga xamne ci ñoy ay yonentem ulaiikal ladina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmata wa yakhafuna 'adaba waye ko xamne yaakarna yalla waye itam yaakarna bis bu mujuba mi nga xamne turu ñang wu nek yalla turu nako الطامة القارعة الحاقة ترو نيانغ ونيك بروم بي تودي نكو الاخره كيغا خامني ميغي راغال الاخره دياكار بو باخا باخ ني ليب لو خام ديف نكو لو جوب ديف نكو تي لو باخ الك بروم بي نكو فاي الاخره كوكي دي توف يونتي ال محمد نكو يوم واي كومو جوكو موي كو خامني بروم بي لاي تودو وقتو نيك تي اولام نيام وذكر الله كثيرا ديال محمد نينا نغا فخه با سلامين وي دي توي وقتو نيك تي تودو بروم بي سبحانه وتعالى لامي دونو تير بوي سونو لول موتاخ تودو يالا جيغا خامني موم لنجكو سانت ايتام بوتو لنجكو وقتو والذاكرين الله كثيرا وذاكرا بوكي نونغي تاخو فوفو دي نيان يالا سبحانه وتعالى مو بولي نيغا خامني الك داني نييو تيا الكوثر يونت يالا محمد دي لين تانخال ني نان lolu yomuna borom yalla nuko yalla defal